lenn ci ay doxalin yu ñaaw yi demee ni jël ay mbalit di koy sotti ci xer tefesu Sandaga fii ci Tamba mu faree ci Mamakunda wala di jël ay mala yoo xam ne ay bàyyi ma yu dee la sànni ko fa wala boog bu tawee nga xam ni moom mooy rogaatu ci taw bi di indaale suuf si muy fees tepp fi nga xam ni moom mooy ci xer tefesu Sandaga nekk na li nga xam ni dañ ci jéem ay saafara laatu kon muy jur ay musiba mbaba kumba ñu indi nag ci Tambacounda benn projet bi ñu naan PAGIR gestion intégrée ressources en eau boole ñëpp ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum ndox mi ñu daal di wat gaal ak yëgoo. bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def dañoo def benn jàngat étude situation de référence pour xam nu gox bi tëddee bi ñu defee loolu li ñu constaté mooy nit ñi dañuy jël nag bu dee rek sànni ci déeg bi mu toj sax yi ñëw mu infecté ndox bi te ndox bi day daw parce que bassin versant la dafa am côté boo xam ne moo jug ak côté boo xam ne moo wàcc guddi lay dawee ba Ndogo Babacar Neteboul te fi muy jaar ñëpp picc yi dañ ciy naan nag yi dañ ciy naan xale yi dañ ciy sangu jigéen ñi dañ ciy fóot kon loraange bi mu mën a jural askan gi ñëpp xam nañ ko. PAGIR di yëngu ci juróom-ñetti communes yi nga xam ni dañoo fare ñeent yi ci département bu Goudiri yeneen ñeent yi ci département bu Tambacounda nekk na benn projet boo xam ni tax na ñu daal di samp ay cadre de concertation ay kuréel yoo xam ni lépp lu jëm ci wàllum mëbët ak askan wi taxawin bi nga xam ni war nañ ko def ak ci wàllum doxalin ñu daal di leen ci tàggat gunge leen ci. ngeen waxtaanee ni ngeen di jëfandikoo mbir moom mais bu ñu amul lu leen dajale bu ñu mën a toog waxtaanee ko rek day xaw a compliqué PAGIR nag daf ñoo may ñu dem ci gox yi dajale dëkkandoo yi wër déeg yooyu yu wër ndox bi ñu mën leen dajale. fàttali PAGIR nekk na benn projet boo xam ni ñi ko financé ñoom ñooy waa Union européenne ci 10e FED jaarale ko ci ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum ndox mi hydraulique jaarale ko ci direction gestion planification des ressources en eau waaye fii ci Tambacounda waa Eau Vive ak waa Caritas ñoom ñoo koy doxal.